jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimer vidéo bi. waaw dénkaane bi mooy jiital sellal ci lépp lu ñuy def bàyyi ngistal ak wane wu ak jéem a jaay affaire xam-xam ak wane ne da ngaa xam ak bëgg a jox sa bopp ay tur ak wala jéem a xool noo defee buzz ak yooyu amul njëriñ. ñu bëri yooyu moo leen di pousse des fois ci ñuy xaabaabal ak lu nañu song ko lépp luñ jàpp ne buñ ci waxee mu jur ay coow ak mu tax seen tur yi jëm ci kaw ñu dugg ci. kon sellal bi déjà problème la loolu fokk ñu jéem a yar suñu bopp ci loolu xam ne diine bi ñu nekk di ci yëngatu di ci wax mbiru yàlla la jëflante la suñu diggante suñu borom lépp luñ ciy def na ko sellalal na yàlla tax ñuy wax na yàlla tax ñuy def loolu mooy indi dëggu bi tax suñuy wax ak suñuy jëf nekk non seulement lu am barke mais duñ ci am taxawaay boo xam ne bu jaaduwul la ndax yàlla lañ ciy xool. beneen bi mooy lu ñuy wax nañ ko xam ñu waxee xam-xam te bañ a def li ñu tuddee taalum wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun la yàlla waxoon ak li mu waxoon ne wa an taqulu ala allahi ma la taalamun bañee ne sax di wax ne moo bàkkaaru bokkaale ñoo tolloo wala moo gën koo garaaw ndax mooy yàq diine di wax ci yàlla loo xam ne xamuloo ko mooy amaloo ko xam-xam amaloo ko ay firnde yu leer. kon buñ demee ba di déglu ñoo xamante ne bii gisuñu ci ñoom xam-xam boo xam ne xam-xam bu dëgër la ak ñor gu nekk ci ñoom ñuy nekk di wax ci buntu al asma wa sifaat di wax ci buntu ay liñ tuddee firaq nga xam ne bokk na ci buntu yi gën a sensible ndax li mën a indi ci ak réeroo ak xàjjalikoo nga xam ne fiqhul xilaaf nekkul ci ñoom bu boobaa xamal ne yàqute dina am. beneen bi ci des mooy teggin ak yar bi nga xam ne wax ci diine laaj na ko ba tax nit ki li muy wax moom ci boppam mu njëkk cee mën a jëriñu moom ci boppam mu faju moom ci boppam mu defaru boo jaxasoog moom xam ne kii ku diine yar la xam ne kii ku am ay teggin la. waaye léegi da ngay gis xaabar jéeg wax jéeg comportement yeeg doxalin yi sa yaram bi dafay daw xeetu doxalin yoo xam ne boo ko gisoon ci nit yi àdduna sax ŋàññi ko waxatuma laak nga fekk ko ci koo xam ne day askanale boppam diine di askanale boppam xam-xam koo waxal rek lor ko jël lu ñaaw di ko teg ci deram ak a tuumalaate ak wax lu dul dëgg ñeme yàlla gu toll ne boroom xam-xamal islaam yi sax da nga leen di askanale wax yoo xam ne lii ngay wax war na nit du ay waxam waaye bëgg rek jàllale sa message bëgg rek comme bëgg ngaa xas ay nit yàq seen image na message bi jàll ak a déformer ay waxu jàmbur ñàkk maandu jéggi dayoo loolu yëpp dañ cee war a yar suñu bopp. noonu ay nit warta tere nga maandu laa yajrimannakum shana'aanu qawmin an saddukum anil masjidil haram wa laa yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. bu yàlla di wax maandu ba ci diggante ñoo xam ne nooneel gi dox sa digganteek ñoom nooneelu nga nekk jullit ñu nekk ay yéefar di bokkaale ngay jug di dem di jaamu ji yàlla ñuy dox sa diggante loolu di la di gàllankoor ci loolu la yàlla di wax ne wa laa yajrimannakum shana'aanu qawmin an saddukum anil masjidil haram an ta'tadu. kon li muy tekki mooy doomu aadama bi war nga fexe ba am ak maandute ci képp koo xam ne nooneel dox na sa digganteek moom wala wute nga ak moom rawatina koo xam ne jullit la bu fekkee ay xilaafaat la xilaaf yi dañ ko fay fekk ñu jiitu fuuf ñoo ci newoon bind ci wax ci lu yàgg ñun dañoo ñëw dongu jàng ko kenn ku ci nekk am ci loo xam ne lu la convaincre la nga jàpp ne li dëgg la binduloo ko sosuloo ko waxuloo ko ay waxi jàmbur la danga koo jàng dong kon bu mu la jaral mukk yenn yi ndax dëgg ci yàlla lay jóge dëgg yàlla moo ko moom nit ñi dañuy jaare ci ñoom rek pour xam dëgg mais dëgg ci yàlla lay jóge kon benn xeetu parparloo bi ak dogu ci nit jeex ci moom tàkk ba jàpp ne lépp loo xam ne lu jóge ci moom la dëgg rek la war a mën a doon lépp lu wuteeg lu mu nekk du doon dëgg loolu jéggi na dayoo te ku mel noonu neexut a waxal ci xam-xam ndax du raisonnable parparloo àndul ak nangu dëgg ndax boo jëree xeetu pas-pas bu mel ne pas-pasul ashaira bu fekkoon da nga koo teg rek ci xeetu xam-xam ak leeral xam-xam rek waxtaane ko ak nit doon na gën a oyof te bu fekkee nit ki daa jàpp ne ay maamam yoo xam ne ay nit yu sell yu baax yu sori ci yàlla leen jàppe yoo xam ne jàpp na ne njumte moom munte mukk jóge ci ñoom
askanale leen njuumte moom ci benn masala mu mën a doon loolu mu ëpp naa wax te mu leer na ci pas-pas bu mel loolu lañ nekkoon loolu tax ngay défendre pas-pas boobu boobaa du am lenn luñ la mën a expliquer ci njuumte yoo xam ne achaira yi def nañ ko surtout mutaaxiroon yi nga xam ne ay mutakallimun lañ woon ci seen règle yooyu ñu daan jël di ko appliquer ci texte alxuraan ak sunna yi ba nga nangu ko loolu moo tax kon wax ji ala kulli xaal jarul bëril nañu gën a delluwaat ci tasil saxal xam-xam bu leer jàngale ko ci façon bu leer exposé ko ba comprendre pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa ci buntu yu bari wala ci buntu yépp te moytandiku dàggasante beeg rudut yeeg wax yi ndax koo fi leeral xeetu pas-pas moo xam ashariya la wala beneen bu mu mën a doon wala sax nga wax ci madhabu Malik leeral ci benn njumte mu yaakaar ne dangaa jubloo ŋàññi kuréel sàngam ndax mbir mi ñoom léegi mbiri kuréel lañ ko jàppee ba yow boo ci dee wax di ci waxee xam-xam sax ñoom mbiri ŋàññi lañ koy jàppee ak mbiri saagaak yu mel noonu alors que yàlla xam na ne xam-xam moo tax ngay wax li la tax di wax mooy li taxoon di wax keneen ku dul yow ci bind ci li ñuy tuddee al firaq ak li ñuy tuddee maqalaatul islaamiyin comme na ko ashari yi ci boppam defee ndax moom ci boppam bind na ci maqalaatul islaamiyin waxtilaafu al musallin téeréem boobu ci kutubul firaq lañ koy boole kon bu fekkee yow looloo la tax di wax rek def comparaison étude boo xam ne étude la boo xamante ne da ngay comparer kuréel yi ci ay masail di xool kan moo ci gën a demee règle yoo xam ne yu mucc ayib la kan moo ci gën a demee lu dëppook dëgg nit ki daal di ñëw bëgg a jëlee mbir mi daf ko yëfi xuloo yëfi xasante yëfi dàggasante ndax jàpp na ni yaa ngi laal ay sëriñam yaa ngi laal ay maamam loolu bu boobaa débat bi dafay génn cadre bi ñu ko waroon yemale dugg ci yeneen cadre loolu moo tax Sénégal naqaree waxe ndax dañoo jël tasawuf bi ak cellal gi ñuy sellal doomu aadama yi ci jàppee leen ay nit yu sell yoo xam ne daal seen lépp dëgg la lenn lu juumu ci ñoom mu reesu koo wax loolu nekkul woon ci borom xam-xam yu njëkkoon yi borom xam yu njëkkoon yi ak borom xam yu jiitu yépp kenn ku ci nekk dañ lay sañ a juumloo kenn ku nekk dañ ci ñoom da ngay sañ a wute ak moom ci cadre xam-xam mais bu ci tasawuf gi duggee dafay daal di dox sa diggante sañ a juumloo gi ba dootoo sañ a juumloo nit ki voilà léegi nag bu fekkee nag léegi jël nga nag aqida sàngam wala mazhab sàngam nga daal di koy jaxaseeg cell googu ko tasawuf di jox nit ki boobaa problème day doon parce que bañ koy jàngat ñun dañ ko doon jàngat en tant que école boo xam ni pensée la ci l'islam buy wax ci wàllu melokaani yàlla yi di wax ci ay bunt yu bari wax nañ ko sànq ci al iman ci al qadar ci al kasb ci as sabab ci xatta sax ci an nubuwaat ñoom nañ ko comprendre ak al mu'jiza wal karama ak loolu noonu am nañ ci ay wax yoo xam ne wute nañ ci dëgg-dëgg ak salaf mais boo ko jàngatee ni nga ko war a jàngatee nit ki jël ko yóbbu ko ci ña nga xam ne ñoom la jàpp ne dañoo nekk ñu sell ñoo xamante ne njuumte jomb na leen daal di jàpp ne dañ leen bëgg a juumloo fekk ne ay kàngaami lislaam yu màgg ñi ngi leen di askanal ay wax yoo xam ni yow jàpp nga ne dañ caa juum ndax ida xakama alxaakimu fajtahada fa asaaba fa lahu ajran wa in axtaa fa lahu ajr njuumte moom yàlla moo ko bindee ak bindaale ak doomu aadama voilà kon bu fekkente ni ci loolu la li gën mooy ñu néewal wax ci te gën a focaliser wu ci njub gën a focaliser wu ci daawa bi gën a focaliser wu ci leeralal nit ñi dëgg leeralal nit ñi alxuraan ak sunna dellu ci kutubu sunna yi ñu doon wax sànq comme téere bi ma doon junj sànq bu alimaamu Saabuni aqidatu salaf ashaabil xadiis ñu jàngale téere yu mel noonu sharxu sunna bu Barbahari ñu jàngale ko alxaaiya bu alimaam Abubakar ibn Abi Daawud ñu jàngale ko moom daan naa ko sharxoon naa ko sax ba mu àgg ci jamono yu yàgg boobu jamonoy kaset la woon ci benn école boo xam ne dama ko fa daan dajeek ay mbokk di leen ko defal ci benn classe alxaaiya bu Abubakar ibn Abi Daawud téere bu am solo la ñu dellu ci téere yooyu usulu sunna bu alimaam Ahmad téere yu mel noonu ay téere yu tënku la yu leer la ñu jël ko jàng ko jàngalante ko loolu daal lay conseiller sama bopp di ko conseiller mbokk yëpp moytandiku mer gi ñuy mer ak provocation yi ñuy provoqué ñoom ñoo lay provoqué ñoom ñooy wax ju ñaaw ji ñoom ñooy tuumaalaate bis bu wax ci soritu nga gis saaga yi commencé jëpp te bis boo leen tontoo ci loolu ñu jël loolu tasaare ko ci dëkk bi yàq sa der nen waa kër sàngam waa diw sàngam dañuy saaga dañuy nangam te fekk ne wallahi lazim lépp ci ñoom lay jóge wallahi lazim ci ñoom lay jóge ñoom ñoo koy tàmbali ñoo gën a mën a wax lu ñaaw ñoo gën a mën a tuumaalaate ñoo gën a mën a waxal nit ku lu dul dëgg rabbil kaaba ñoo ko dàq ci àdduna te lu tuuti lu ndaw loo wax ñu jël ko daal di lay jéebaane waaye lépp nañ ko bàyyi ak yàlla ñu continuer suñu woote dëgg yàlla dina ko leeral lii fi nekk ci terrorisme bi ñu terroriser nit ñi ci diine ci bëgg a xolloo nit ñi benn xool rek ci ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad
kenn ñemewu fee gëstu ci xam-xam kenn ñemewu fee wax beneen mbir lu dul li nga jàpp ne rek moom la sa maam ak wala diw newoon leneen lu dul loolu te l'islam wàccul Sénégal l'islam dafa wàcc tasaaroo ci àdduna bi jaar ci ay mbir yu bëri jaar ci ay déggin yu bëri ay ute yu bëri am ci balaa lenn di fi ñëw yenn ci ay école pensée rek ñoo fi ñëw mënoon nag ne da ngay tënk nit ñi ci loolu parce que sa maam ci la newoon loolu rek a war a nekk dëgg bu ko nit wàccee li muy tekki mooy wute naag sama maam wute naag di wute naag di te sa maam jëli jiwu ko indiwu ko dafa dox rek ba yam ci jàng ko jàpp ne lii mooy dëgg bi fi ashariya di dugg fii di jaar Mauritanie jaar ay ci maghribul islam yi di fi ñëw kenn ci suñu maam yi du moom moo ko sabab da cee dal rek kon nag booy dal mën ngaa dal ci loo xam ne noonu la mën ngaa dal ci lu dul noonu voilà nekk fi di wax luñ ne nga wax tuumaal ko nit ñi ay dem ci naar tey lépp ci naar yi la jóge Abul Hasan al-Ash'ari ab naar la bu la arrangé pas-pas yi ñu fiy wax yëpp ci tarixa yeeg yi ñu fiy wax yëpp ci naar yi la jóge voilà nga topp leen topp gu gumbawu bu la arrangé wul nga tuumaal nit ki ne moom mooy topp naar yi te yow li ngay topp gu gumbawu boo xam ne jàpp nga ne waroo cee mën a soppi virgule lépp sa bàyyi sosu ko sa maam sosu ko ci naar yi la jóge ndax cosaanu xam-xam bi yépp ci naar yi lañ koy delloo ci tarixa yi ñu fiy wax ak mazhab yeeg ash'ari yeeg lépp ci naar yi la jóge waaye pour bëgg a yàq image nit ñi moo tax ñuy dugg ci côté sentiment yooyu xam-xam du ci loolu lañ koy waxee nañ ko wax ci xam-xam ak ci yar wax ko ci ay tegtal te bañ fay nekk di tamaate ay dëmm ak di jéem a tiital nit ñi ak di leen xoqatal kon nañ continuer jàngale bi continuer yar bi insha allahu taala nit ñi dinañu wuyu si ay boroomi xel lañu nit ñi am nañ intelligence dinañ wuyu si insha allah wootewu alquran ak sunna leneen motivé wu ko leneen jiitalu ko leneen lalu ko lu dul woot nit ñi jëmale leen ci ñu jàpp ci téere yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam topp ci as-sahabatul kiram topp ci as-salafu salih lii mooy suñu woote du parparloo du waa kër ma sàmba du waa kër ma demb lu fi nit wax ay tumay boppam la koo fi wax ne moom ngay askanale ahlu sunna bu la neexee nga jël ay téereem suul ko ahlu sunna continuer di dox seen yoon wallahi laa liñ fi wax ci ay xeetu théorie ak explication yëpp ñi ñu fiy tudd di ci leen askanale ahlu sunna pour yàq seen der boo demee ci seen i téere doo ko fi fekk Muhammad ibn Abdul Wahhab ay téeram doo ci fekk sax ay wàllu ash'ari ak ay jëm ci yooyu wàllu asmaa wa sifaat sax waxam soriwu ci ndax li mu doon xeex ci dëkkam di ko lijjanti mooy sellal yàlla ci jaamu ko mooy tundiku yeneen xeetu mbiru bokkaale yu sew sewaan yi jullit ñu daan def mu leen di yàqal seen pas-pas loolu la daan xeex ci jamono yu mel ni théorie yu mel ni dugg ci sax te pourtant da ngay fekk ahlu sunna di ci waxam ci seen i position voilà li mu doon wax itam ci wàllu tawxidul ibada lu mu fi fekk la fekkoon ahlu sunna bind ci ay téere wax ci lu yàgg amul lenn lu bees lu mu ci indi ku mu neex nga wër ay téereem xool benn masala bu bees boo xam ne indi na ko ci am ci position boo xamante ni borom xam yu jiitu wuñ ko ci woon amul moo tax kenn du ko askanale pas-pasu ahlu sunna wal jamaa waaye nag noonu bi moom mooy jóg chaque fois di jéem a xool nu mu la gàkkalee ndax moom li muy def ci di tënk boppam ci ay nit jël diinam lépp lonk ko nit laxasu ci moom léppi kooko di mbiram loolu la ñuy tuumaalaate mais loolu du doxalin ahlu sunna kon daal li may conseillé sama bopp di ko conseillé shabaab yi moo ñu gën a téye gën a yeewu gën a ànd ak yar gën a ànd ak dal ba bañ leen a may lu ñu layee suñu kaw bañ leen a may dëgg bañ leen a may lu ñu justifié ñoom seen violence bi nga xam ne chaque jour ñu koy jël ko jëmale ci ahlu sunna ci wax ju ñaaw ji ak xas yeeg saaga yeeg dem ba sax ay menaces physiques dañ koy def lépp ñu ngi koy def waaye man pour man cëppi jeeg coow lu réy yëpp dëgg mooy leer rek te wallahi azim ku yàlla may gudd fan fii ci Sénégal yoonu alquran ak sunna moo fiy mujj wallahi alladi la ilaha gayruhu yoonu alquran ak sunna moo mujj fii ci Sénégal yeneen ci des yëpp boo ko xoolee jàngataat ko bu baax ci ni muy doxee wallahi azim dina fi jóge te nañ dem ba yàlla may ñu gudd fan kon nañu muñ te góorgóorlu ci lu baax ànd ak yar ànd ak tey bañ a saaga kenn bañ a xas kenn bañ a wuyu ay dàggasante wala ay provocation yi ñuy provoqué pour wax loolu ñu ñaaw buñ ko waxee ñu jël ko dem exploité ko nañu def lu ñu war a def ci transparence ak ci lu leer tuuma yi nag moom bum ñu metti ndax wax ju ñaaw jeeg tuuma yi moom loolu moo mës a nekk argument wu faible yi nit saa bu faible rek loolu lay jëfandikoo voilà yonent yi gis nga leen nit ñi daan tuumaal saa bu ñu mësaan a indi dëgg ci tuuma yi rek la ñuy dugg ci tuuma yi rek la ñuy dugg nangam sangam gis nga Firawna bi ko Moussa waxee awalaw ji'tuka bi shay'in mubin qaala fa'ti bihi in kunta mina as-saadiqin fa alqaa asaahu fa idhaa hiya thu'baanun mubin wa naza'a yadahu fa idhaa hiya baydaa'u lin-naadhiriin qaala lil-mala'i hawlahu inna haadhaa la saahirun 'aliim yuriidu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famaadaa ta'muruun
bam ne ko da koy mbugal bam ne ko di ko menacé da koy tëj Moussa ne ko moo dox du ma la indil lu leer firnde buy wane ne ci yàlla laa jële li ma indi mu ne ko indil mu sànni yatam ba dugal loxoom ba ca biir mbub ma def loo xam ne xam na ni lii kéemtaan gu rëy la daf ko accusé ñaari accusation benn bi mooy njabar pour détourner xelu ñi nga xam ne ñoom ñooy gis beneen bi ci des mooy menace ne daf leen bëgg a génne seen dëkk loolu mooy jubluwaayu Moussa lenn ci loolu nekkul dëgg waaye chaque fois argument yooyu lañuy jëfandikoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam noonu la woon naka jëkk bu wax ji soree tuuti rek tuuma yi commencé ñun liñ doon wax lépp yow yaa indi ay argument moo tax ngay sonn mooy tax sa wax sa argumenté ak sa explication mooy gën a metti ndax ki nga xam ne moom mooy def obstacle chaque fois moom ay problème rek lay chercher problème mooy lan mooy dafay indi chaque fois ay mbir yoo xam ne jàpp na ni warta mën a tax li yàlla wax ne moom am na ko wala yàlla def na ko nga ni defu ko wala amu ko wala mënu ko kon leneen lañ ko war a expliquer obstacle yooyu mu indi chaque fois ay problème la yu muy chercher rek ba ci gis nga lañ doon wax léegi ci ne terre bi sphère la boo xam ne dafa rond boo ne yàlla dafa féete kaw kon ñi nekk ci suuf loolu wax ju yàqu la ndax non seulement àndoon ci rond bi mais boo xoolee li ñu wax ci asamaan kenn du ne mi ngi féete ci suufam ñëpp ci seen kaw la féete jant bi kenn sañ ta wax ne jant bi ñu ngi sama suuf ndax am na ñoo xamante ne bi sama suuf lañ nekk te jant bi seen kaw la nekk ku ko wax ñu ne ñu da ngaa dof kenn du ne weer wi mi ngi sama suuf kenn du ne biddiw yi mi ngi sama suuf ku ne da nga naan mi ngi ci kaw fu waay mën a nekk ci àdduna bi da nga naan mi ngi ci kaw kon yàlla mi ngi ci kaw loolu màggaayu yàlla la loolu weesu na xelu doomu aadama kon nañ nangul yàlla loolu nañu xam ne aqidatu ahlu sunna nu mu leeree te bàyyi argument yooyu nga xam ni cosaanam dëgg-dëgg ci philosophie la jóge jaar ci jahmiya yeeg mu'tazila yi dugg tàbb ci l'islam ñu yàq ci texte alxuraan ak sunna yi déformé ko dénaturé ko yóbbu ko ci yeneen sens yoo xam ne dafa safaanook li yàlla wax ne moom moo am ba noppi jël loolu bu ko tuddee xam-xam bu ko tuddee intelligence même prétention bi nekkoon ci philosophie moo nekkaat foofu du intelligence du xam-xam ay xalaatin la yoo xam ne boo ci laxas ko di nga dem ba sa xel laxas la nga xam ne sa xel dafa digg doomu sa xel dafa nekk lu limité wu nekk lu néew doole nangul yàlla wax ne wa xuliqal insaanu daifa daafa jooju feeñ ci sa lépp nga jël loolu teg ko fële te nangul yàlla li mu wax te la nga ca xamul nga delloo ko ci yàlla yam ca fa nga ca war a yem loolu moo gën a mucc foofu ku ko deful di nga laxasu sam xel dina la yóbbu ba nga weddi yàlla subhaanahu wa taala waxuma la weddi ay melokaanam waaye jëmmi yàlla ji dañ ko weddi ndax yàlla wax na ci jëmmam ji ak ci ni mu mel loo xam ni bu ci xel xuusee seytaane topp ko dina dem ba sikki sàkkaloo la ci yàlla dina dem ba réeral la ci yàlla di nga dem ba weddi yàlla kon yàlla nañu yàlla defal njub yàlla nañu yàlla saxal ci njub wasalaamaaleykum wa rahmatullah léegi nag maa ngi jéggalu xam naa am naa yaakaar ne laaj yi war naa jeex guddi na maa ngi daw ba beneen yoon insha allah wa barakallahu fikum wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain